waxat gone yi nga xam ne ñooy nekk ci daara ji di sàkku alquran ñoom rek lañ bëgg a soññi tuuti rek ay kaddu yoo xam ne yu néew lay doon te itam bu soobee yàlla kaddu yu am njariñ lay doon ci ñoom yoo xam ne bu ñu ko jëfee dañuy wax ne képp koo xam ne da ngay sàkk alquran fi barab bokkoon na ci li nga war a gën a bàyyi xel mooy la lay may téere ba ca barab ba loolu ngay sàkk la la koy may war nga caa farlu lool sa kemtu lay kàttan lépp loo xam ne xam nga ne soo ca yoon yépp yoon woo xam ne xam nga ne boo ca jaaree li nga bëgg da nga ko am yoon woowa da nga caa war a jaar te góorgóorlu ci ndax dañuy wax ne jàngkat yàggut waaye ñàkk jàng rek moo yàgg ndax jàpp naa ne diirum ñetti at képp jàpp ñeenti at ku ci farlu boo góorgóorloo suñu borom mën na laa dimbali nga watt téerub yàlla diirum ñetti at jàpp ñeenti at kon yow tuut tànk bi nga xam ne da ngaa toll ci jàng na nga góorgóorlu te xam ne kon jàng yàggut waaye ñàkk jàng rek moo yàgg damay wax ne daara moom bu doon sëñ daara ba kese la ku fa ñëw doo fa yàgg doo fa am sax ñaari at wala ñetti at yu mat waaye nag bare na nga gis ku yàgg ci daara moo fa yàggal boppam ndax alxuraan kenn du ko sol kenn. am na bis jenn waaju xoromu ñu dajee fi barab maak moom ak yenn sëñ daara benn réunion buñ ñu woowoon bañ jëlee kàddu ba daaneel mu ne nag li ma bëgg yéen sëñ daara yi ngeen gone yi ngeen leen di jàngal ci ñaari at alxuraan li ma bëgg daal mooy nee na kaamilu yàlla bi nañ ko def ñaari at léegi gone yi nañ leen di jàngal ci ñaari at ba mu noppee noonu ko loolu de boo ko defee day mel ne yow day mel ne téere bi yàlla bi yaa ko moom bu fekkee da ngaa bëgg a tënk téere bi yàlla bi ci nangami at laa koy jàngal nit ki saa boo xasee wax loolu rek day mel ne kon yow téere bi yaa ko moom ndax téere bi yàlla la moom moo koy jox ku ko soob ku ko war a mokkal insha allah boo ca farloo da nga ko mokkal bu ko defee kon gone gi yow bàyyil xel lii muy bëgg a wax yow mi ne ci daara ji ndax daara kat des na fa defaroo waaye nag daara des na fa yàqoo nit dana ne ci daara jóge fa defaru ba abadan waaye nit dana ne ci daara jóge fa yàqu ba ilaa yawmil qiyaama duuti defam te la koy waral mooy ay jëf yooyu jëf ci biir yoo xam ne nekkin way nekkee ca daara ja moo koy waral boo xoolee tey ñii fi toogoon tey doon yëkkati si dajale seen i addiyo di ko jox seenub sëriñ muy sëñ Moussa Imam mii dana am loo ci xamee dana am loo ci déggee da nga gis ne ñoom kat liñ amagun mooy ay ñaar fukk ak i juróom ak i téeméer waaye da nga gis ne rek bis bu ñu amoon ay milliards tey danañ ko yëkkati jox ko sëñ Moussa Imam mii looloo tax jàngalee li muy metti daa am bénéfice u àdduna am bénéfice u àlaaxira ndaxte sëñ Modou Saxiir Lo mi nga xam ne moo nekkoon Kokki moom di ndeysaan jamono ji foo ko tuddee rek sa xel dem ci alquran waaye ndeysaan benn bant sax bàyyiwu ko ci kaw suuf benn bant amut leer waaye tey boo fa demee day mel ne am na sax ñu suñ borom may téeméeri njaboot te seen ginnaaw dundut noonee ginnaawam dundee waaye la ko may mooy def te yàlla tax daraan def te yàlla rek tax tey boo demee Kokki ay ñetti junni ndongo ñoo fay nekk te amut fay ku fa yóbbu sa doom doo fay dara fa muy tëdd ak la muy lekk ak la muy naan lépp dañ ko warlo loola genn góor gu ñu wax sëñ Modou Saxiir Lo moom moo sampoon daara jooyu ba tey mu àgg foofu waaye nag jëmmi yàlla kese taxoon mu doon def bu ko defee kon yéen tout tànk yi lii ngeen def mooy dajale seenu ñàkk ñëw wan sëñ Moussa Imam ne ko yow kat mënagun amagun dañuy jàng rek ay xale rek lañ waaye nag lii lañ tollool loola na ngeen xam ne liggéey bu rëy te yéen bokku leen ci ñi nga xam ne dañuy firi kóllëre bokk na ci firi kóllëre mooy dem fi barab jële fe lu baax dem wan gannaaw barab ba am na ñu koy def de waaye man de dama sama kilifa ga ma jàngaloon waxoon rek loolu lay waxaat dane ma képp koo gis mu ñëw fi barab jàng fa alxuraan ba wattu ko dem wan gannaaw barab ba xamal ne ku nar a ñàkk barke ngi noonu même sax bu jële woon barke ci daara ji nee na barke bi dana ruus par benn di ruus par benn ba jax tak loolu yéen gone yi da ngeen ko bàyyi xel képp ku ne ci daara jaar fa jële fi aw yiw dem ñibbi sa kër baay wan gannaaw daara ja xamal ne yaa ngi ci njumte lu rëy booy boo ko gaaw dellu ci gannaaw tub ko te xam ne loolu baaxut dalay lor ndax jàpp naa ne daara ji tey li fi jaaroon ci aw nit bu ñëpp daje woon fii tey kenn ku ne joxe 1000 francs rek ay millions lay doon
man loolu laa jàpp. nuyu mbooloo mépp nag di sant ñëpp bàyyiwuñu kenn di leen jaajëfal nag ndax jigéen ñi tay sonn nañ jàpp nañ ci daara ji ndax liggéey bi nga xam ne yaa yemu ñaane ko jiite ñoom ñëpp ku nekk def na ci aw ñaqam góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñu kenn ndax ay bagages lañ jëndal ndongay daara yi mi ngi nii ci biir ñu teg fi daaw dañ leen a jëndaloon bagages yu bari ren nag dañoo xool li nga xam ne moom lañ manqué ñu jëndal leen ko mi ngi nii dañ koo taayoo génnee di ko andi ci bitti moo tax ñu bàyyi ko ci biir waaye ñoo ngi jaajëfal ñëpp nag bàyyiwuñu kenn di daalal loxo ñëpp bëgg ñëpp nag ñëw bindu ci ji ndax amuñu lu dul alxuraan ndax fekkoon na jàngoo li ngay def ci alxuraan loo ren nga mën a liggéey kon nag ñoo ngi tàllal lépp loxo bàyyiwuñu kenn mag ak ndaw na ñëpp ñëw ñu jàpp ci liggéey bi di jaajëfal waa Taïf gépp nag bàyyiwuñu kenn ndax sonn nañu lool di ñaan nag mbooloo mépp nañ wax sëñ Moustapha Mbacke yàlla na fi yàgg sa wér wasalaam. Moustapha Diop moom Baye Ndiaga yàlla na ko yàlla yëkkati delloo ko sagom moo ma daa defaral xalima yi ma daa sax binde kaamil boobu 2002 la woon kaamil bi nag xawoon a yeex ndax li ma ci dikk ne ma moo ma tee faatu su ma ci jotee rek faatu moo taxoon ma daan ko yeexal ndax bëgguma woon ci moom loolu yàlla dogal bi ma bindee kaamil boobu am imam Aliou Bousso di ma ko toppal bi mu ko toppee ba kaamil boobu yegg ma jël ko teg ko ci loxoom mu ne ma demal nga xoolal ma dëkkandoo bu maandu boo xam fii ma ne ko ah Cheikh Bousso de dëkkandoo la takku maandu la mu ne ma demal nga wool ma ko ma woy Cheikh Bousso mu ñëw mu ne ma demal nga wool ma chef de village Baye Abdoulou ma woy Baye Abdoulou mu ñëw mu ne kan mooy imam ma ne ko Aliou Bousso mi ma doon toppal kaamil bi da mooy imam bi mu ne ma ah kooku de bu ñëwee bu Cheikh Bousso ñëwee jarut mu ñëw kon demal nga wool ma Serigne Darou Mbaye ma woo Baye Darou Mbaye ñun ñett ñooñu ak man ak sama baay ñu bokk toog sama baay jël loxoom teg ci kaamil bi ne damaa bëgg ngeen seede ëllëg ne Cheikh mii gërëm naa yàlla gërëm na ko yonent bi gërëm na ko Serigne Mbacke Soxna ñoo booleeg moom gërëm na ko daal di daanu bi ma waxee loolu rek ci la daanaka jotaay ba fa la yem ba nit ña demee ma daal di dikk ba ci moom ma sëgg dee ko ne ko damaa bëggoon nga ñaanal ma am doom tudd la ko mu mokkal alxuraan mu rey ne ma Cheikh ma ne ko Mbacke mu ne li ma la fasal ci kaamil moo ëpp lii nga wax teg ma bàyyi ak sa bopp rek ma ne kon alhamdulilah yàlla dogal na doom ji ma njëkk am mu mokkal alxuraan moom laa ko tudde muy sama taaw te boobaak léegi maa ngi sant yàlla loolu nag liñ ciy jàngale mooy nañ topp waajur yi nañu bàyyi xel waajur yi képp koo xam ne it sa waajur dimbale na la ba dugal la daara rek waaye bu la fa sa yaay jëlee ndax ay dóor bu la fa sa yaay jëlee ngir aw tumuraankeeku métit ndax barke dëgg-dëgg buñ koy wax mooy alxuraan kon na xale yu góorgóorlu ci alxuraan te it ñuy soññi waajur yi tamit mokkal rek nga coppati yóbbu loolu dafa xaw a doy waar ngir yàlla bàyyi leen xale yi ñu beqi ndax beq bi mooy tax dëgg-dëgg alxuraan ji dugg alxuraan dafa am lu ñu tudde mémoriser ak parceriser mémoriser moom ci yuur rek la yem ci xel rek la yem bu génnee léegi fàtte ko léegi parceriser nag ci xol lay dugg loolu la koy def mooy beqi nañu bàyyi xale yi ñu beqi bind kaamil dootuñu ko màggataale ba faw duñu fëtt duñu juum duñu jaax kon nañ leen bàyyi xel ci côté boobu te bañ a jàpp ne rek kuñ ne mokkal nga rek sayee déedéet bari nañu mokkal ñoo xam ne mënatuñoo tari ñetti isib yu mat te li ko war a mooy dañoo beqiwul kon nañ bàyyi xel côté boobu foofu lu am solo la waaye waajur yu jigéen it nañ bàyyi xel seen doom yi nekk daara xam ne alxuraan mënu su ko am ci noflaay faaw ay jafe-jafe ci les koy amee waaw buñ dóoree mu dagg bu mu ne nañ ko fa jëlee nañ bàyyi moom mokkal ndax alxuraan mënta yombe noonu de déedéet waaye na ko waajur yi bëggloo ko xale yi tamit te bañ koo bàyyi sëriñ daara ba buñ jàngee ba ñëwet nañ leen di yee fajar ñuy jàng di leen jàngaloo marax di leen jàppale ci njàng mi dana tax mbir mi yomb kon loolu lañ waxoon ne nañ ko jàllale ginnaaw bu ñu santee ñëpp di sant mbokk yi nga xam ne jot nañ fee teew te jógee ngaabu di sëriñ Fallou Lo sëñ Moustapha Imam tudd na ko waaye soxna Mbène ngaabu moom di suñu bàjjan moom tamit ànd naag délégation bu mag jóge ngaabu di waajuru maam Jaara Lo ak mboolem ñu mu àndal sëñ Abdoulaat yabale na ñu baree bari ñoo xam ne ndeysaan ñu ngi jóge ngaabu ñenn ñu jóge Touba ñenn ñu jóge fa sori ñëw ngir bés bi ngir sunu doom joo xam ne dafa mokkal te ñu bokk ko kon loolu lañ waxoon ne nañ ko jàllale ndax waxtu yi dafa xat asalaamaaleykum wa rahmatullah